Sans frontières pour les sous-nous en antilité. Voilà tout nous. Nangu kenn ñu di ñu sewone bu ci diriw fak ne lu fa nek yow ya ko mom jitt bu deugur da la waro fek nga bëgg so rew de sa ku timbal timbal na ci fek lo xol boro We Africa, soon to be thank you. Wow, wow, nala fake joy, accident to guy, but check it out now. Nyatu dugore, dengar man get no. Wow, wow, you be sure na, the met na. Nanyu ko wajan Bodo nopi salat nanyu di pun ma Sakol tutul liat tutul kalat tutul fayento Suma sanyan Afrika pindu dit pokoy jite Nyupole suni kalat ak suni Nanyu bi frontière la taxay yoni ba ñepp gissé Tinju tikin Walk together Keep on walking Shah ante jup Kwame Nkrumah Stephen Biko Nelson Mandela All you people Africa La place va en finale, va coûter très cher.